bi ñu xañee askan woowu suuf su bari soo xam ne seeni maam ak seeni maamaat amoon nañ ko ba tey soo demee Ngor nit ñaa ngi dund ci xat goo xam ne ndax famille yi màgg na yaatu na ñu dagg suuf sépp séddoo ko ak jaay ko ba tey tuuti leen dese woon ñu amoon mbébét def fa ay projet ñun leen loolu dafa amee nguur gu ñàkk yërmande ci askanam ba loolu andi lii nga xam ne Sénégal yépp a ngi koy gis àdduna bi yépp di ko gis muy dal ci kaw sa population nguur goo xam ne lenn rek la xam diggante ak population bi mooy ku yëngu naa dal ci kawam naa ko tënc naa ko gaañ loolu yépp na ñu teg ko ci force restera à la loi fàtte ni nag force restera à la loi mooy doole day dellusi ci yoon fàtte ni yoon googu nag ñu jox doole yoon googu mooy yoonu askan wi du yoonu Macky Sall du yoonu Antam Diom du yoonu général Moussa Fall du yoonu Bokar Yàgg waaye mooy yoonu askan wi mbokk yi ku yërëmul sa askan mënoo ko jëmale kanam lii nag mooy li ñuy xeex bés bu ne ñu jàpp ni diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall la waaye nii mu amee tey Ngor amee na noonu fu ne ci réew mi muy dëkku taax yi muy dëkku kaw gi bis bu ne ñu dal ci kaw ay population jaay leen doole amuñu fuñ ko jooytoo te li gën a yéeme ci li xew jamono ji mooy bu yi amee télévision yi Sénégal yi sax ñemetuñu ko wone ndax Macky Sall nee na leen bu leen wone su may noot sama askan bu ko kenn wone moo nem de France bee ñu ne démocratie la bu manifestation yi amee ak ni muy métti yépp télévision publique ak télévision privée yépp dinañ ko wone ba askan wi xam li xew tey bu dul woon réseaux sociaux yi ak yenn page Facebook yi sénégalais yi duñu xam li xew ci réew mi mën nañ fa tëj nit ñi gaze leen rey leen te kenn du ko yëg lii mooy li ñuy xeex bés bu nekk waaye nag ñu war cee jàngat lu bari waa Ngor dañu wuyu seen tur mooy nit ñu am ngor lañu ngor mooy dignité ku am dignité di nga jaar ci kawam waaye doo ko jaay doole doo ko noot doo ko takk bu mu jaam may wax waa Sénégal lan moo tax ñun ñu war a nangu Macky Sall takkuñu bu mu jaam lan moo war a tax tey ñu koy seetaan muy def lu ko neex ci réew mi Ngor de benn quartier kese la mu tëleen depuis balaa Korité ba tey jii waaw bu quartier Sénégal yépp takkoon seen fit takk seen ndigg jàkkaarloog Macky Sall gëm naa ni du fi def genn wàllu fan dina takk ay bagaasam dem ñii woo nag ñépp ñu am solidarité ak waa Ngor rawatina ñii seen dëkkandoo di Yoof di Wakaam ba Cambérène waaye feneen ak feneen ci Sénégal benn sénégalais waratul nangu di toog di seetaan ñuy noot ay sénégalais di leen bunduxatal di leen métital di leen rey di leen gaañ dégg nañu sànq ab xibaar boo xam ne ñu ngi koy vérifié wu ñu ne ñu am na benn gone gu jigéen gu ci ñàkk bakkanam ñu ngi ñaan yàlla loolu bu mu am ndax nguuru Macky Sall li fi rot ci bakkan bëri na ci ay manifestation kese gis nañu ay image yoo xam ne yu doy waar la ay nit nekk ci ay plage ñu leen di tiire ay bal fetal te balaa Korité bi gis nañ fa image yu doy waar ay nit yor ay fetal nekk ci ay yoonu koñ di chargé di tiire ci kër yi mu fàttali leen li xewoon sama kër le 7 février 2021 nga xam ne ay alkaati la ñu gis ñu taxaw ci kaw ay toit di tiire njàmbaar nekkul ci loolu ma koy wax toujours suñu force de défense et de sécurité yi lañ leen formé ñi ngi li ñuy xaar ci yéen mooy bu ay samba boy wala ay terroriste wala ñu bon a bon jóge fële bëgg a dal ci kaw Sénégalais yi ngeen won ñu ni yéen a ëpp entraînement ci Sénégal ngeen won ñu yéen a gën a professionnel ay jàmbaar ngeen mais bés bu ne ñu yónnee leen ci ay population désarmée ngeen di jaay ay commando mel ni Rambo bu nekk ci àllum Aziba du lii moo taxoon peuple bi jël impôt am di leen fay ak di leen former ngeen war a am yërmande ci seen askan
te xam ni doole gi ñu leen dénk doole askan googu la du doole Macky Sall kon li xew Ngor métti na ci ñëpp ñu koy massawu ñëpp à l'attention de nos amis étrangers. Sénégalais yi waaye surtout ku ànd ak askan wi ak li nga jàkkaarloog nu mu munta toll ak lu ñu la mën a won ci màndarga yi doole warul fees sa bët te ñu ngi sant yàlla bi ñu àndeek yéen waa askan wi ba tax ñu ne leen li fi xew démb dafa mottali rek li ma waxoon barki démb ci sama kàddu mooy ay sàmbamboo yu daje daal di mbubboo justice ak àtte pour wëyal dogalu Macky Sall wala ndigalu Macky Sall muy lenn Ousmane Sonko mi nga xam ne jaaxal na ma bu fi jaaxal yem tiital na ma bu fi tiit yem te xam naa ni bu ñu jàmmarloo ci élection ku nekk yor sa xob war a sànni mënuma am fu ma jaar ba duma donte moom sax amul droit ci élection ba waaye bu dee moom moo xalaat loolu mu gën koo bir ni ku mu teg ci ay ndongoom bu ñu demee élection amul benn chance suñu kanam mu ne kon foofu kooku faw rek ma pexeel ko lii ngeen di gis yépp te yéen a ko gën a xam lii rek moo ko waral wax naa leen nag ni problème bi gën a rëy ci Sénégal mooy problème mu justice su ñu nee justice nag maasaale wuñu ñëpp waaye ay magistrat la yoo xam ne matuñu 10 waaye saa su nekk rek am ñu ci yokk liste bi ngeen yoroon yokk leen ci bis ni ki démb ñett ñi nga xam ne ñoo àtte démb boo gisee nag mbir mi di dem nii boo gisee mu mel nii dafa am lu ci Macky Sall di jublu li xew démb ñaar la ci Macky Sall doon jublu ba ca njëkk mooy dalal xelu magistrat yooyu ne mën ngeen def lu ma leen sant te dara du leen ci fekk ndax yor naa réew mi yor naa alkaati yu doy yor naa ay policiers yu doy kenn du leen laal ma gëm lu ma wax ñooñu ni Macky Sall ma ngi leen di nax ndax ñun li ñuy xeex du ci benn fan du ci benn weer waaye li ma wax keroog dinaa ko waxat képp koo xam ne jóg nga ci lu dul dëgg jublu ci rek lor ñu ilaa yow mi diin fu ñu la mën a delloo li ñu def dinañ la ko delloo bu soobee yàlla